moo tax foog ñu xam ne benn solution moo am ci àddina mooy l'islam nañu fexe nit ñi nampaat diine jàng ko jàngal ko njaboot bi jëmbat ko ci ñoom mu suux ci seen biir nekk ci seen xol ñu di ko dund di ko noyyi suba ak ngoon guddi ak bëccëg kooku bu amee yàlla yëgul ne ñàkk na dara te ñàkkul dara sax mais ku am yàlla loo ñàkk moo tax jullit bu fees ak ngëm moom du yëg ne ñàkk na yow di nga ko yërëm sax mais moom du ko yëg parce que am na yàlla ba noppi moo tax foog ñu jiital ci nit ñi yàlla jàngal ndaw ñooñu nag dafa bokkoon ci benn bi nga xam ne moo gënoon a efficace ci ni ñuy jëmbatee nit ci diine mooy daara te boobu léegi daanaka nar na ko disqualifié sax dootul bokk ci barab yi ñuy defaree nit léegi tey te mooy barab bi gënoon a efficace pour ñu defar fa nit daara dalay forger njub jëmbat ko ci sa biir ba dootoo mën a dëng mag ñi boo gisee li ñu réussir fii ci Sénégal jullit yi di gën a bare tubaab bi ak alalam ak armam ak léppam terewul nit ñi di gën a gëm way ñàkk ñi tubaab bi yor armée bi yor alal bi nit ñi ba ko fa dem toppi sëriñ si lu leen ko mayoon parce que daara dafa efficace ni ngay jàngalee nit yi da ngay jëmbat ci moom culture diine te ngëm-ngëm googu dafay tax addina du feesa ci bëtam looloo taxoon tubaab bi fexe mu ne def na ko pour jëlee fi daara parce que xam ne ne adversaire am bi gën a rëy ci addina daara la tubaab bi ay ceddo la fi fekkoon ay ceddo yu def seen bopp ay buur di noggatu baax néew ji doole yi du ma wax baa doole di noggatu néew ji doole yi nekk seen kaw ay buur boo xam ne tegewul fenn lu dul ci doole parce que yow da nga leen a ëpp doole noot leen ne yow yaay buur ñoom ñooy ay baadoolo ngay dund seen kaw doole rek mais du jikko du leneen doole ñi fi falu buur ñëpp ci doole lañ ko teg mais du jikko bi tubaab bi ñëwee ëpp leen doole ëpp leen i pexe ëpp leen arme ñoom it dàq leen ci folli buur yëpp def boppam buur comme doole yi fole buur te yor na doole moo tax tubaab bi adversaire am ci ceddo yi sonn ci sax dafa ñëw rek faagaagal ñëpp dem yoon parce que doole moo leen sampoon doole moo leen ko jëlee waaye bi ko jaaxaloon mooy bi mag ñi samp mooy daara ji mu gis ndegente am na beneen force buy jébbi ci suuf muy diine l'islam te ñi ko yor amuñu arme amuñu alal waaye dañuy jàngale nag mu xam ne njàngale moomu lu doy waar parce que njàngale ma la muy jëmbat ci nit ki kay jàngale bu paree ci moom tubaab bi mënu ko jëriñoo ñu gis loolu di mag di jëmbat jullit di leen yee di leen jàngal di def ci ñoom ngëm kenn feesul seen bët loolu moo sabab tubaab bi doon fi xeex diine dégg naa benn mbokk mu wax ni yéen rey làmmeñ rek ci wax ne diine dañu koy xeex fii kenn xeexu fi diine xanaa yàlla nga bëgg a weddi kay waaye sunu borom koy moo wax ne yuriduuna li yutfiu nuura allahi bi afwaahihim xanaa da nga bëgg a wax yàlla di ko jaare ci nun rek waaye sunu borom nee na am na ñoo xam ne dañu taxaw temm pour fay leeru yàlla dañu taxaw temm pour fay diine l'islam yuriduuna li yutfiu nuura allahi bi afwaahihim nee na am na ñoo xam ne defe nañ ne seen làmmiñ wu rëy mën nañ ci sukkandiku ba yàq diine fu ne ña nga fay wax lu bon di wax lu ñaaw pour fay leeru diine te duñu ko mës a mën ila yawmi diin wa yaba allahu illa an yutimma nuuraw buur bi nee na lànk naa duñu ko fay mu leer gi dina yegg par force te ku xam ni diine doon doxe xam ne force bu nekk gàllankoor na ko dañuy xëy rek gis muy dox amul obstacle bu diine jéggiwul jàll fuñ ne fii lay yem rek foofu lay passé loolu moo lay wan ne loxo yàlla moo ko téyel boppam waaye bu doon jeexee na Makka bu doon jeexee na ca 1800 ya waaye sunu borom li mu wax ne inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafizun loolu moo fi bàyyi daara ba léegi moo tax buur bi nee na ñooñu taxaw temm nag ne daanu fay leeru yàlla ci seen gémmiñ ñu rëy buur bi nee na du sotti maa ngi tiim benn arrêté boo xam ne 1887 lañ ko daté FEDER bu moo génne woon arrêté boobu numéro 96 tëj luy daara ci Sénégal ne bëggatul gis kenn ku toog ci benn ruq di fa jàngale alquran 1887 ne képp ku bëgg a jàngalee ci alquran foog nga ñëw ut ci autorisation ci ñoom mu jox la autorisation bi ak ay conditions ànd ak loolu yëpp am na obligation boo xam ne mooy da ngay yabal sa xale yi ñuy dem di jàngi français par force wa illaa doo ubbi daara dinañ la bàyyi ngay xëy ci jàngale waaye bu ngoonee da nga leen bàyyi dem ñu dem jàngi école français par force obligation la wa illaa doo am autorisation pour nga jàng mais loolu fan la teg yow organisé woo jàngu daara te fi nga ko fekk ñu di ko dund di ko jàng nga ñëw ubbi école def ci promotion bu la neex teg ci alal teg ci lu ne waaye ñooñu alal feesul seen bët ñoom ñu ne daara moo leen gënal nga ne leen par force nag du ngeen ko ubbi te mayuma leen ndigal te sa gërëm demul man loolu moo ma jaaxal moo tax bu ñu nee état dafa war a régler daara yi ma ne yéen a jubadi
état mënul régler daara ci Sénégal état mënul régler daara ci Sénégal bëre bu metti lay doon mais du ko mës a régler parce que dërëmam demul Makhtar Seck nee na koo reggalul mënoo ko régler koo reggalul mënoo ko régler yow barab boo xam ne sa dërëm demu fa nga ne dinaa ko régler par force ci nag gars yi toog nañ gars yi ñëw ne leen dañu leen di moderniser daara yi defar programme bi ba mu jekk àndul ak benn budget loolu mooy la defar programme bi ba mu jekk àndul ak benn budget defaroo banque defaroo tableau defaroo bâtiment defaroo dara ba pare soppi njàng mi ñëw ne soppi leen ana xaalis leen gis loolu mooy modernisation ànd ak loolu yëpp ñu may leen ay milliards ci turu daara yi ngeen jël ko di ko saaf seex di organiser ay séminaire rek di lekk xaalis muy jeex ay milliards la leen banque islamique may pour ñu xool nan la ñu def ci daara yi mais tabaxal ay bâtiment mais jëndal ay jumtukaay yu njàng mais xoolal ñiy toog ci suuf yan pexe la ñuy def ba toog ba ñuy toog ci suuf mu gën a baax xoolal jumtukaay yi nu manqué le mais nga teg yooyu yëpp rocc ci méthode bi ñu doon jàngee indi sa méthode bopp ne dindi leen te defoo ci dërëm loolu mun ta nekk ay terewul loolu la fédère bu njëkkoon def ñoom te mën a jàpp mu jàpp leen ñi mën a tëj mu tëj leen mais loolu du wéy quelque temps nga koy def yàlla dindi waat ko te doo xam ci lu mu koy jàllale day jékki rek fàtte loola tegal la ay problème yoo xam ne te ngay sëgg ba dootoo ko tal gaa ñi continuer waat ca lañ dem ñu ci def si jàngale seen ëttu kër jàpp seen njàmbur parce que bu njëkk kër yu bëri daara la man dañ daan toog seen biir kër jàngal seen i doom moo tax diine kenn mënu ko freiné fu nekk la ko yàlla di jaarale loolu continuer na ko ay ati at waaye gis nga terewul bi yàlla namee mu wéy ñu wéy waaye amul benn condition boo war a tegal nit te tekk la mu yore te dërëm du ñu caa dem mu ne condition yooyu nag ku ko mënul a respecté dañuy rocc sa autorisation tëj sa daara dootoo amati foo jàngale te loolu sëriñ su bëri subir nañ te Hadj Malick mii noonu lañ tëjee woon daara rab nee na pexe yooyu yëpp nag ay méthode la yoo xam ne tubaab bi daf ko yàgg tëral parce que dafa gis ne diine ni muy tabaxee nit tabax bu doy waar mooy tabax bi dafa wuuteeg tabax bi tubaab bi di tabax moom bu diine noppee ci nit moom mënu koo jëriñoo moom bu noppee ci nit diine mënul jëriñoo nit ko moo taxoon mënul woon nangu mukk boo gisee lu ñu def seen dërëm foofu parce que xam na ne xeetu yarin yu bokkul ñoom bañuñu ko juba bi bañuñu ko ñoom na nga mën sa liggéey rek njaaloo wal fenal defal lu la neex diine nag yooyu du ko nangu ak yow mukk waaw kenn du la fenloo waaw kenn du la worloo kenn du la wurujloo te ñoom bu laajee wor da ngay wor bu laajee fen nga fen waaw bu laajee njaaloo nga njaaloo bu laajee naan sàngara nga naan sàngara te kooku da nga ci yilif koo xam ne loo ko def loo da koy lang du ko def moo tax nee na yooyu yëpp nag demoon na bu mujj gi loolu moo indi réflexion yu rëy yi ngay jéggi fii ci Sénégal yëpp loolu ko indi tàmbalee ca Cheikh Oumarul Fouti moom ba mu ca sonnee dafa lank jóg taxaw xeex ak ñoom moo tax man ñiy jàng histoire u Cheikh Oumar version bi leen tubaab bi jox teg leen ko fëlee dem jàngi wat vraie histoire bi Thierno Mountaga bind na ci téere histoire bu foo la ñuy jàngale ci école yi dara baaxul Cheikh Oumar li mu won tubaab bi ci ay xeex kenn mën la ko wax li mu ko gagné kenn xamul lu mu toll dàq na ko ci ay barab ba tàyyi kenn xamul lu mu toll barki démb maa ngi gis ñu ngi ñëw di indi benn jaas ñu ne jaas Cheikh Oumar la ñuy indi gars yi dem pale bi di pagaayaka def ay affaire man yéen a bëri jaaxal Cheikh Oumar génn na àddina soo demee bàññi gara gii fii ci man ñu won la jaasi Cheikh Oumar ma nga kenn ma daal di wax na ko keroog Cheikh Oumar génn na àddina lu ëpp 30 ans gouverneur bi jël jaasi ji door a ñëw jël ko kër Thierno Amadou Cheikhou doomu Cheikh Oumar loolu lan la jotee Cheikh Oumar ku génn àddina ba am 30 ans nga ñëw ginnaawam ci njabootam te ñoom sax ñu nettali histoire bi dañu wane ne daf ko ginnaaw ka mu sàcc ko mais léegi jaasi boobu yow nga di ko indi mel ni que ne yow da nga ko jëlee ci loxo Cheikh Oumar te yow mosoo gis Cheikh Oumar génn na àddina ginnaaw 30 ans nga door a ñëw ci dëkk mais gis nga histoire yu bon yooyu ñu gëmloo nit ñi ñëw di leen nax ci ay jaasi mooy lan ñoom yóbbu ay téere yóbbu lu nekk téere yi ñoo gën a riche yi moo tax ñun duñu dañ mukk tubaab bi dinu ko we rek ay jaasi da ngay gis ba yàq ay temps jaasi bi après léegi ñu ne dañ leen koy abal xaw ma quelque temps mais ana téere yi ana xam-xam bi ci ne ana alal ji ñu yóbbu woon ana yooyu yëpp ay sàcc la moo tax ay foo lañ du ñu wax dëgg mukk noonu la ñu def Cheikh Oumar def ci réflexion bu mag lu tàkk ci diine ci Afrique sowu jant bi moom la xeex bu metti la def ba la ko ca yàlla wërsëgal mu am ko ca waaye du moom kese itam Thierno Souleymane Ba Thierno Almaami Abdoul Khadir Kane Thierno Ousmane Ibn Fodé Cheikh Maba Diakhou Ba nee na ñi ñëpp ay ponkal lañ yoo xam ne Cheikh Diallo Diop ku ne ci ñooñu da nga taxaw def ko paas ne ko d'accorduma ak ce système bi kon d'accordoo ci li ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba moom ngeen gis moom exil yu bëri yi ñu ko def fu ne ñu lawee ko fa jëme pour lan parce que laa yaay siama allahu waahidun benn système laa nangu mooy bi yàlla tere ñu ne ko dootoo fi amee jàmm abadan fii la jaar ak ñëpp loolu nag dañoo nekk di ko donnante état Sénégal dafa doon xeex boobu loolu kenn mënu ko dindi da ngay ne ci état mbaa nga bañ ci nekk mais état Sénégal
dafa donnu xeex bi tubaab bi doon xeex daara yi continuer ko ba nii nangu wucee jël benn matukaay na ko tubaab bi doon defee la koy defee jéego par jéego problème bi mu am rek mooy léegi nit ñi dañu gën a bari li mu bëgg mënu ko def da koy cof di ko bàyyi ONG yi di ko pousse ci ginnaaw def ko arme pour mu tëj ko te loolu mënul nekk parce que am na loxo bu ne ci ginnaaw bu kenn dul gis mooy loxo yàlla moo tax occasion bu daw lu ñu gis lu mu tuuti tuuti rek ñu profité ca daara ya ay loolu moom du tere insha allah diine day dox ku yebu yaral sa doom ci diine jamono ngi ñëw léegi ci kanam wallahi doom yi ñooy jooyloo seeni wayjur est-ce que yegg mu ci sax ñaata ci ay wayjur ñoo mënatul dara ci seen doom kooku li ci diine wax amul système bu ko wax naan la bu la sa papa meree yàlla mere na la loo mën ci lu baax defal ko sa wayjur soo bëggee taxi ëllëg defal ak sa wayjur waaw loolu bu diine effacé woo kan moo koy jëmbataat ci xale yi kan mooy fexe xale yi di bëgg seeni wayjur kan mooy tax ndaw ñi di ragal seeni wayjur ragal dem ba yëg ne su ma yëkkatee sama kaddu ci kanamu wayjur sax yàlla rëbb na ma waaw bu leen yëkkati seen kaddu mu toll ak seen kaddu wayjur noonu l'islam di defaree ndaw ñi jox mag ñi gëdd loolu ci kanam tuuti dañ koy dindi ba mu jeex loolu mooy seeni pexe mën na am du jeex mais loolu mooy seeni pexe moo tax loolu bu julli di yeewuwul ba jóg ci daanu xëy di jooy naan bu ñu yëgoon sax ñu delloonu fa nu newoon ñu newaat ca daara ya du ñu jox dërëm su ko defee nee na loolu yëpp nag nañu am taxawaay te xam ne suñu borom moom du seetaan aji jàmbaar mu jige la ñu changé méthode dóor di indi joxe alal ak di leen defal ay privilège boo nangoo soo nanguwul ñu jël caravane bu teg sa wet di caw ay nag suñu borom ku baax la ku mandu la loolu teewul diine su ko defee nee na ñu ngi ñaan yàlla nag mu dëgëral ñene ca daara ya di jàngale te yàlla rek tax xaaruñu ku leen fekk gërëm ku ñëw ñanga ca ku ñëwul ñanga ca laa yaxaafuuna lawmata laa'im ñoom ragaluñu pression lu coow li gën a bëri keroog lañ gën a aisé wu ñoom parce que xam nañ ne yàlla rek lañu àndal ñooñu ñu jara ñaanal lañu yàlla gën leen a kàttanal su ko defee nee na moo taxoon gis ngeen fan yi yëpp ñu di ko coow mooy coowu jéng yi ngeen fi doon dégg man waxoon naa dama bëgg rek ñu leeral jéng moo baaxul wala jéng ci daara moo baaxul ñaar yooyu foog mu leer su dee jéng moo baaxul nañ wax ñëpp ñu bàyyi jéng wax naa leen gis nañ fii ay ndaw yu ñuy jéng dugal kaso su dee jéng baaxul nañ ñëpp bàyyi jéng su dee jéng ci daara moo baaxul nag nañ wax ne jéng ci daara moo baaxul moom la ñuy tere mais ñeneen mën nañoo jéng ñu xam ne ci daara lañ ko tere waaye kuy defar nit ku ne dafa bare ay méthodes yooyu defaree méthodes yooyu nag dafa wuute lool xale bu ci nekk ak bosam toujours ma wax ni wala nee na sàmm téeméeri xar moo gën a yomb sàmm téeméeri nit parce que nee na téeméeri xar benn yar ngay wut xar yëpp jaar benn yoon nee na téeméeri nit nag nit ku nekk ak yaram kii boo ko gëddee ñàkk kii boo ko gëddul doo ko am kii boo ko dóoree ñàkk kii boo ko dóorul doo am li nga bëgg nit ñi doon bëri ay façon kii da nga koy rus kii da lay rus kii da lay ragal kii da lay wet voilà nit ku nekk ak façon bopp waaye loolu yarkat moo koy xam man nag bi ma bëggoon a ñëw kenn rek laa dégg mu wax oustaz Makhtar Sarr yàlla na ko yàlla fay yiw mooy dafa am ay nitu diine yu ci dugg wax jéng moom bokkul ci l'islam dañ naan l'islam xamu ko osé sax ne dafa xaraam ba pare nañ wax ne kenn rek kuñ mës a wax ci diine ne mës nañ ko jéng kooka am njëriñ am na oustaz bu osé ba wax loolu kooka am njëriñ kuñ mës a jéng rek nga jëriñu c'est-à-dire jéng ban moo bon jullit nag lépp lu muy def rek war nañu xool est-ce que amoon na histoire wala déet yëngu du cosaanu Sénégal maa ngi cité benn saxaaba bu tudd Abdullah ibnu Abbas rakk la ci yonent bi Abbas ak Abdullah mi jur yonent bi ñoo bokk benn baay Abbas moomu doomam moom la yonent bi tuddee woon xibrul umma yonent ne Abdullah ibnu Abbas mii mooy fóore xeet yi Abdullah ibnu Abbas moomu daana jàngal ku ñuy tuddee Ikrimata mooy nettalil boppam Ikrimata nee na kaana ibnu Abbas radiyallahu anhuma yada'u fi rijlayya al-kabla wa yu'allimuni al-qur'ana wa sunana Ikrimata nee na Abdullah ibnu Abbas te kooku yeneen ci moo ko yar saxaaba la nee na daf ma daan jéng samay tànk di ma jàngal alquran ak sunna sonn ci man pour ma dégg alquran dégg sunna daf ma daan jéng xanaa Abdullah ibnu Abbas moobu nga xam ne yeneen bi moo ko yar moom xanaa xamul woon ne lii bokkul ci diine te lii ma wax boo demee ci saxiixul Buxaari da nga ko ca fekk léegi nag man ñii wax xanaa dañoo liirul lii wala dañoo bëgg lu neex ONG yi bëgg lu neex état ñoom jàng nañ ko Ikrimata mi ñu ko def moo ne Abdullah ibnu Abbas daf ma daan jéng di ma jàngal alquran ak sunna kaana ibnu Abbas radiyallahu anhu yada'u fi rijlayya al-kabla wa yu'allimuni alqur'ana wa sunana Abdullah ibnu Abbas dafa daan jéng samay tànk pour jàngal ma alquran ak sunna te kooku saxaaba la lan la ñu yar seeni doom ku bëgg a yar sa doom
xam nga lu toll ni koo xam ne dañ lay xoolee diine ñëpp naw la sa doom xëy rek féeteer lu bëgg a nekk ab band dañ bi loolu lu ko gën a metti amul bëgg a nekk ab band bi taxawaalu ci àll bi nga bëgg a caaxaan rek ne mënuma ci dara naa bàyyi noonu mu dem mu génn ci biti sàcc mbaa mu tux yamba mbaa mu laal dorog ñu jàpp ko jéng ka sa kanam dugal ko nga sol sa dàll di jaabante ci kaso yëpp ci tribunal yi di ñàkk fayda ba tey yéen nga xaraamu lu dagat mais kuñ ko war a def ku tëf ku jéggi chartiya ku ëppal ca lañ koy doyee ku nanguwul a jaar fa nu ko war a jaarloo police yii looloo tax ñuy jéng waaye prisonnier bu réglé aw yoon ñu dugal la kaso defoo dara nga réglé doo am ak ñoom benn problème mais boo fa nekkee di tëb di péttalu dañu lay jéngi yow waaye ku yor ñaar téeméeri xale ak lu topp ñu fekk juróom yow ci jéng dañu war a laaj ne la yow ñii nuñ mel ba pare ak lan mooy seen melokaan te kii jéngul parce que dafa bëgg ñu mokkal mais day jéng parce que dañoo jéggi dañu war a nekk ay bandi te du ko seetaan na loolu gàcce la nga defee loolu nekkul lu aay nekkul lu rëy méthode bi ñuy wax ne jàngalekat yi daf koy am nag man loolu manque de respect laa ko jàppee parce que ku mën a tariloo nit alquran te musoo ko yeew nga defal ko téeméeri nit yuy jaar sa loxo nga jàngal leen ba nu mokkal te mësoo leen a yeew yow kooku kuy ñëw di la jàngal pédagogie am kooku dafa la yàq te école ak daara duñu benn nag foog ñu nangu ne duñu benn bokkunu lu ñuy jàngale bokkunu daara day defar sa jikko dañ lay tarbiya daara bu war a jaar yoon bokk barabu tarbiya la woon di dund ci yow ak rëj woo nit ba mu dikk nga yen ko paanu ndox ne ko demal nga root defloo ko tànku neen parce que am na ay xeeti jikko yu ne ci nit boo ko dindiwul ci moom doo ko jëriñoo ci yàlla mais am na jikko yooyu kenn mënu koo dindi ci nit te dressé woo ko ba mu lot tarbiya ko ba mu mokk rëb moo tax ku xamul yar da nga cay génn yal na yàlla fay ñëpp yiw defee ñu ngi ñaan sunu borom yal na yàlla dëgëral daara yëpp ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam